jërëjëf kontaan nañu ci mobilisation bi gis ngeen lii ngeen di joxoñ boobu ba tey muy tali bi loolu wane na ni non gars yi dañu waroon dem quoi parce que boobu ba tey mën ñu defar tali bii non seen dem jotoon na seen dem jotoon na et li gën a garaaw nag li gën a garaaw mooy ñooñu nga xam ni toog nañ fi fukki at ak ñaar toog nañ fi fukki at ak ñaar defaluñu dara xool li tali bi bàyyi ko fi ngeen génne leen ci buntu bi matul juróom benn weer ñooñu nga xam ni nii lañu gisee tali bi bàyyi ko fi ñooñu ñoo bëgg ci élection yi jaaraat ci volontaire yi bëgg dellu si wax est-ce que loolu di ngeen ko nangu moo tax président Ousmane ni am na ay tali yu bare fi ñu jëm mais ci tali bii la ñuy jaar moo tax mu ni ci tali bii la ñuy jaar ngeen xam ni xam na li ngeen xam ngeen xam ni li leen di metti metti na ko ngeen xam ni li ngeen di dund lay dund ak yéen moo tax jéggiwul mu jaar ci tali bi loolu mooy leader bu nekk en symbiose avec les populations et loolu mooy le président Ousmane looloo tax caravane bi jaar fii lii metti seen xol mooy metti suñu xol mooy metti xolam kon vous avez bien fait ñi def loolu ngeen jële leen fi te bu leen nangu mukk ñu jaaraat ci volontaire bi di dellu si waat président Ousmane gaa mbaa ngi la xëy ñoo ngoog nga wax ak ñoom ñu mën a continuer. asalaamaaleykum nuyu nañ leen kàddu gi nag du gudd kàddu ngërëm la d'abord kàddu cant ci tertu bi waaye surtout ci li ngeen ñu may ci élection présidentielle bi weesu ndax boo ñëwee fii Ngaye ndax fii dëkk bii di Ngaye dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne non seulement wote leen ngeen président Bassirou Diomaye Faye waaye da ngeen ko jox loo xam ne dafa ëpp foofu moyenne nationale bi ndax Ngaye am nañ fii 65% te moyenne nationale bi di 54% kon loolu dafa wane ni Ngaye mi ngi ci projet bi mi ngi ci xolu projet bi fii nag yàgg nañ fee ñëw ànd ak waa Ngaye ñëw naa fi ci nemmeeku tour bi yendu fi añee fi ñëw naa fi ci ay tournée depuis ay année 2017 kon xam nañu dëkk bi bu baax am fi ay goro yi tamit kon fii suñu dëkk la li président bi da cee wax léegi dafa résumé lépp Sénégal boo koy wër ñëw waroon nañu wax leneen tey ci Sénégal 64 ans après yittey population yi waroon na doon leneen lu dul tali ak ndox boo naan ak yu mel noonu tey foo dem loolu lañ lay wax ndox mi courant bi tali bi loolu nag ci ay mandarga yi gën a fës la ci sous-développement moo tax ñu boole ñu ci fukki réew ak juróom yi nga xam ne ñaar fukki réew ak juróom yi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci réew mi te loolu résultat wu politique publique yi échoué depuis 1960 ba léegi la ba tax nag ñun li ñuy waxanteeg yéen mooy biñ bëgg a jëm ak yéen ak li ñuy liggéey defe naa fii ak ay at kenn ku ne ci yéen yitteem dina nekk leneen lu dul di wax ay waxu tali leneen dina doon leneen lu dul ñu def di ñu wax waxu tali bii ngeen di tudd nii du ma leen jox àpp bu leer de waaye fii rek ay weer te lii may wax balaa ma koy wax dama woo ministre des infrastructures ba xam fan la nekk ci biir projet de désenclavement bi nga xam ne moom la ñuy dérouler
incha rabbi fii ak ay weer te ñun nag duñu politicien boo xam ne bëgg carte dina tax ñu wax lu ñu def bu mënuloon nekk rek su ma ñëwee naa leen ne mënul nekk de naa leen ne mënul nekk ci juróomi at yii waaye juróomi at yi ci tegu dinañ ko def mais su ma leen nee dinañ ko def ci mandat bii dafa fekk mu mën a nekk te mu doon décision boo xam ne jël nañ ko ba noppi kon man dama gëm ni dama bëgg ñu doon un peuple ambitieux li ñuy ñoom nag waa boor bële diggante équipe bu échec ak équipe bu tàng xol ñaari équipe yooyu équipe bu tàng xol moom lenn rek laa leen di digal nañuy màcc pas yi baax na ci xol bu tàng mais diggante mais su ngeen seetee ñaari équipe yooyu bërëb bu ñu dem la ñuy wax population yi mooy ah seen forage bi de du mus a yegg pont bi ñu fi doon def de duñ ko mus a def tali bi de kenn du ko mus a defar gerte gi ren kenn du ko jënd sos rek sos mais man dama bëgg surtout la jeunesse Sénégal dama bëgg ñu doon un peuple ambitieux fi ma bëgg ngeen xool weesu na ay waxu tali ak waxu ndox loolu lu ñuy régler la ci premier mandat bi incha allah mais dama bëgg seen ambition doon Sénégal ñu yóbbu ko ci pays à revenu intermédiaire mooy fu ñuy nattee Maroc tey ñu mën a natt foofu Sénégal ci lu gaaw xam ngeen fii ci pôle bi GCO fii la ne zircon bi fii lañ koy exploité gëm naa ni gare bi ñoom am nañ fi benn point d'ancrage boo xam ne fi la ñuy jàllale affaire yi est-ce que gis ngeen seen bopp ci loolu yooyu mooy les grands combats de Pastef loolu la xam nga mbirum mine muy or muy zircon muy pétrole ak leneen ak leneen gars yi bu ñu xasee ba xaatim nguur gi xaatim pour nga dellu si dindi ko dafay jafe parce que signature u Sénégal la engagé moo tax ci contrat yi sax dañ naan bu jafe-jafe amee chambre arbitrale bi nekk Paris fa lañ koy àttee duñ ko àttee fii moo tax ci wàllu droit dëgg-dëgg mun na am jafe-jafe mais ñun dañ leen wax ni droit dafa tegu nii intérêt Sénégal tegu nii te ci biir droit boobu gëm nañ ni lu bëri lu gars yi def méngoowul ak sax suñu code li mu wax moo tax ñu ne leen nag mënatuñu nangu ab bërëb ñu ne yàlla may nañu fa ñu gis fa loo xam ne lu àdduna yëpp soxla la matière première boo xam ne lu àdduna yëpp soxla la te Sénégal mënu cee bénéficier wu loolu mënatul nekk fenn moo tax suñ leen nee dinañu toggaat mbir yi te commencé nañ ko toggaat ngeen war ñoo gëm waaye leen rek la ñu soxla ci yéen mooy na ngeen nekk suñu wet ànd ak ñun parce que bu peuple ànd ak dirigeant am rek amul lenn ci àdduna loo xam ne mën na koo pexeel est-ce que pare ngeen pour ànd ak ñun ma daaneel nag ci li ma yàgg a waxtaanee fii ngaay daan naa fi ñëw en tant qu'opposant ne leen artisanat c'est l'un des secteurs les plus importants pour l'économie d'un pays parce que artisanat day développer tourisme artisanat day développer transport artisanat day créer des milliers et des milliers d'emplois kon artisanat ku bëgg a développer réew da ngay développer sa artisanat également moo tax bi ñu leen nee ci suñu vision 2050 am na filière bu ñu tuddee filière peau et cuir viande der baa ngi fii boor bi yëpp dañ fiy sàmm mais màggal bu amee wala gàmmu wala tabaski li fiy yàqu ci der kenn xamul ni mu toll même su dul loolu sax ku dem Seras ak Seras bu mu si doon diñ fa fekk lu fay yàqu lu bëri ci der ci jamono jooju suñuy artisan dañuy obligé ñoom di jënd der wala suñu amee der dañ ko yóbbu ba Italie wala Espagne ñu traité ko foofu doog ko delloo si di ko jaay lu cher loolu tax ñu ne loolu nag ci l'un des programmes les plus importants
mooy jàppale artisans yi ci ay financement yu yomb jàppale leen ci ay machines yoo xam ne lépp luñ doon uti bitim réew mun nañ ko defaree fii mais jàppale leen également ci traiter tous les produits yi ñu am yoo xam ne matière première la fii et enfin jàppale leen ci promotion consommer sénégalais su ma nee artisanat nag yemul ci dàllu ngaay yi kese de mi ngi ci tailleur yi bijoutier yi parce que Sénégal am na or waaye bijoutier yi mënuñu am or Sénégal dañuy dem ba Dubaï di fa jëndi or loolu yoon la mi ngi ci bijoutier yi mi ngi ci artisan yi mi ngi ci cordonnier yi